Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf député yu Benno Bokk Yaakaar yi seen séminaire bi ñu doon def te tëj ko moom la l'Observateur xëyti jiwaat bil yéenekaay bi premier ministre Amadou Ba di candidat bu Benno Bokk Yaakaar journal bi nee nañu moo teewee woon tëjcal séminaire ba député Benno Bokk Yaakaar yi mbooleem lu leen mitti ci doxinu coalition bi yegge nañu ko Amadou Ba ñaar fukki nit ak juróom yi jël kàddu gi ca ndaje ma ñoom ñëpp dellu si ci jafe-jafe yi ñu am honorable député Abdou Mbow président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar l'Observateur nee nañu moo njëkk woo ko fay xasan jël baaraamum duut ko fay mitti li leen mitti nee nañu premier ministre mooy ministre yi ci gouvernement bi ñu bari ci ñoom amuñu considération ci nit ñi rawatina ci ñun député yi wax nañu ci wàllu parrainage bi ba xamal Amadou Ba ne ni parrainage bi di doxee dafa yeex dafa géey santiruñu ko amul benn engouement lise ko bind ne député yu Benno yi wax nañu seeni dëgg Amadou Ba nee nañ ko amuñu ay moyen ngir mën a dugg dëkk bi wut ay parrainage sàkku nañu ci moom mu wax ak ministre yi ci gouvernement bi ndax dañoo seetlu ne ministre yi ci gouvernement bi ñu bari ci ñoom amuñu benn wegeel ci député yi avocat yu Ousmane Sonko yi saisir Sénat di commission électorale nationale autonome ngir mu wax ak direction générale des élections ba ñu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage am Source A mi ngi ñu wax fi mbiri toll yëral xët mu njëkku yéenekaay bi Sénat daje nañu démb amal seenub assemblée générale amit ay ponk yu bari ñu fa waxtaane lu jëm ci kalaame gu avocat yu Sonko yi la ca Sénat di tontu Source A ne nañu waa Sénat danañ ko bind ci lettre jox leen ko ñoo ngi bind tontu la seeni borom war nañ cee jot fii ak jëmmi jamono ci jamono jooju Le Témoin mi ngi ñuy xibaar ci xët mu njëkk ne am na lu mat ñaar fukki organisation société civile ak benn yu nekk ci réew mi yu yëkkati seen kàddu di ñaawlu ni ñu gisee processus électoral bi ci ñu ñaawlu ak di ko jébaane bokk na ci li ministère de l'intérieur nangu guta delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba léegi te justice bi sant ko ko bokk na ci ni ñuy alde ñi fare ci opposition bi ku fi bëgg a yëngu baa nga yëngal ñu aaye la ko ku aaye wal sa moomee la wala fi wax Karim Wade mi waa këram yi di séntu boobee ba léegi ngir mu ñibbisi enquête dina kay bind na ne gaañ a ngi koy xàllal yoon wi Karim Wade mi ñuy xaar ma nga toog ca Doha ga ca Qatar di doxal opération ñibbisi gi waa PDS teg enquête tegal ñu ci ne doomi lay Wade ji di Karim Wade ñoo ngi koy séntu ci Ndakaaru fan yi ndax congrès d'investiture bi waa Parti démocratique Sénégal war a def ngir investir ko samp ko ne seen candidat moom Karim Wade moo ko war a teewe journal L'As dañu xamal ne ña newoon ca Parti démocratique Sénégal te demoon am na ñenn ci ñoom ñu tàmbalee roñu di delluwaat ca parti ba Sada Ndiaye buub nay kaakeem dellu PDS Kalidou Diallo dajale nay dëbësam dellu Parti démocratique Sénégal njiitam di Macky Sall moo ko premier ministre am Amadou Ba ñoo ci xët mu njëkk l'Observateur waxi koppar li yéenekaay bi di waxtaane ba diñu wax ni taux d'endettement bu Sénégal kawe na ba jéggi day waaye loolee terewul état bi mi ngi wutaat beneen bor bu toll ci 604 milliards li mu bëgg mooy lijjanti ko ba téye ko laata at mi di jeex ndax bu ñu xasee dugg 2024 dañuy dugg ci année électorale te réew mu nekk ci année électorale ci Afrique boo lebee ab xaalis ña la koy lebal mën nañ ci laxas li ñu naan prime de risque ay risque tribune nee nañu weesuwul diggam li waa FMI wax ci koom-koomu Sénégal ndax bu waa Fonds monétaire international taxawee ne Sénégal ndaanaan la ci taux de croissance économique loolee feeñul ci askan wi nit ñi tey la ñu gën a sonn Sud Quotidien nañu loolee waa FMI wax sax day bari na ay économistes yu nekk ci réew mi yu ci àndul bokk ci ñoom Maysa Babou ak Aboukan Forum Civil di ñoom Birahim Seck Sud Quotidien nee nañu ñoom li ñu bëgg nee nañu mooy 166 milliards yu ne FMI da koo lebal Sénégal ne état bu Sénégal mi ko leb ak FMI mi ko lebal taxaw wax nan la bor bi demee ñu dem Touba journal Bës Bi Le Jour xëy na di ñu jottali ndigal li bàyyeekoo ci sang bu tedd bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides jëm ci ñu gën a wormal dëkk bii di Touba yéenekaay bi nañu Serigne bi aaye na fa football aaye na fa politique sàkku na it ci police ak gendarmerie ñu jàppale Baye Fall yi ngir ñu gën a mën a waggar ci li mu bëgg ca dëkk ba dëkk yeneen mu di Mboro ak Daaru Xuddoos Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne jàmm amu fa ne askano ñoo doon manifester ngir doon ñaawloo ko jéebaane gaz bay génnee ci usine bi UCS bi industrie chimique du Sénégal ñuy noyyiwaat gaz ba mu leen di jural ay jafe-jafe mu juróon ay manifestation ba ñu lakk cité Taïba lakkit poste de garde bu usine ba ñi doon manifester Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne am na ñu bari ci ñoom ñu ci jàpp